waaw bon man soo xoolee déjà même suñu yëf ba ñuy démarrer donc man maa doon même premier ambassadeur yu suñu yëf enfin les premières affiches de suñu yëf man maa ko doon def ak Marichou donc boobu ba léegi soo xoolee partenariat bi mi ngi dem bu baax ñu ngi gën a déggoo production yi ñuy def pour suñu yëf mi ngi gën a yokk donc cela veut dire que ça se porte bien donc plus de détails yi bon loolu directeur bi moo ko xam détails yi naka lay demee mais tey jii nii dans l'ensemble je sais que collaboration moom ça se passe très bien quoi. sànq Sané mu ngi koy wax. problème mu collaboration artistes yi ak. production ak état bi ñàkk soutien bi muy def ñàkk soutien bi muy def artistes yi ak cinéma sénégalais bi loolu ban xalaat nga ciy apporté ak lan la ci sunu yëf def avancement au cinéma sénégalais. waaw bon soo xoolee bon loolu moom dañ siy comme li Sané wax bon loolu dañ siy gën a ñaax ministère de la culture bi mais yaakaar naa ne tey jii nii si côté sunu yëf moom. instant yi nii mën nañ ne bouffée d'oxygène la quoi pour les producteurs parce que léegi dootoo tiitati naan su ma defee production est-ce que dinaa si mën a génn côté sponsoring wala yooyu noonu mais tey suñu yëf tey dina indi benn gage de sécurité financière boo xamante ne au moins soo defee sa production di nga gis koo ko mën a jaay après opportunité wu peut-être revendre ça après am ay sponsor ak les télé mu soog a ñëw mais au moins sax tey jii nii nga am sa série mu daw exclusivité suñu yëf moom avantage kese la quoi. waaw dañ siy def ñu gën a yokk bon on sait que ñu ngi def comme ministère de la culture bon on sait que ñu ngi def mais dañ leen di ñaan pour ñu gën a yokk ñu aider le cinéma sénégalais parce que mi ngi développé yaakaar naa ne tey jii nii soo xoolee rek nit ñi nga xamante ne nombre de vues yi am nit ñi ni ñuy seetaanee actuellement suñu yëf bokk na si télé ñi gën a seetaan Sénégal donc war nañ xam ne gën a jàppale sénégalais yi gën a faciliter ñu production bi en fait. alors dañ gis fu mu toll nii méthode de production bii di Marodi dañuy gis yenn artistes yi nga xam ne moo ngi koy jëlee si yeneen pays yi su mel ni Côte d'Ivoire lan moo nekkoon objectif bi. waaw objectif bi mooy tey jii nii ñu dem ba nga xamante ne notre cinéma devient international ñu am la possibilité ba nga xamante ni nit ñi dañuy jóge fu nekk di ñëw Sénégal di tourner donc def nañ ko en Côte d'Ivoire jëlee nañ ay artistes en Côte d'Ivoire jëlee nañ ay artistes tamit ay Gabon fu nekk mais tey jii nii loolu dafay wane ne aussi tamit. profil yi ñuy soxla day gën di yaatu parce que suñu série sénégalaise yi ñun mu njëkk ba sax dañ leen dem ba nga xamante ne Sénégal rek lañ ko doon yemale idées yi mais tey on s'est rendu compte qu'en fait du sénégalais kese ñoo koy seetaan donc on est obligé même à travers nos contenus ñu def loo xamante ne sénégalais bi dina si gis boppam mais également tous les africains et même partout dans le monde parce que gis ay tubaab sax yoo xamante ne dañuy nekk France wala bitim réew di suivre suñu production yi dañuy laaj ay traduction quoi. alors maison de production bii di Marodi TV mën nañu wax ni moo nekk maison de production boo xam ne moo gën a mag ci Sénégal mais à chaque fois day am quelques problèmes maanaam à chaque fois bu ñu indee benn série bu bees ci benn saison bu njëkk bi ñëpp dañuy kontaan mais deuxième saison bi changement d'acteur yi lay am à chaque fois gisoon nañu ko ci méthode de l'homme marié ak ci yeneen séries yi alors chaque fois Sénégal yi dañuy décourager ci deuxième saison yi histoire bi lan mooy problème réellement. bon déjà merci pour le ouais. D'accord bon merci pour le compliment déjà mais tey wàllu production mooy loo xamante ne en fait mënoo maîtriser lépp maanaam soo defee sa benn saison bi jeex deuxième saison bi su ñëwee amoo tey jii nii gage wala loo xamante ne mën nga forcer acteurs yi par la force ñu jouer waat parce que tey contrat yi ñuy am en fait c'est des contrats saisonniers maanaam da ngay def saison bi ba pare ak artiste bi su paree mi ngi noonu après soo waree defaat encore beneen production da nga leen signaler beneen contrat léegi ci négociation yi noonu foofu mën na am quoi. pourquoi parce que tey jii nii mën nga gis benn artiste bu joué benn saison bi ñëwaat mu marié léegi su marié jëkkëram ne ko doo tourner loolu mënoo ko forcer quoi donc genre fait yu mel noonu wala peut-être tamit que l'acteur première saison bi ngeen d'accord juboo ci contrat deuxième saison ngeen bañ a juboo ci contrat donc loolu noonu day obliger les changements d'acteurs mais tey jii nii moi je pense que il faut que juste rek ñu comprendre xam ne que tey jii nii production mooy demee noonu en fait aucun acteur n'est indispensable mais de toute façon dinañ def ba nga xamante ne contenu bu baax chaque saison dinañ ko indil les téléspectateurs quoi sans mu yàq série bi. mais est-ce que du am lu muy yàq tamit yaa ngi wax sans mu yàq série bi parce que la plupart bu ñu saanee première saison bi deuxième saison bi dina wàññi bu baax même si nombre de vues sax dañ koy gis. waaw bon en fait changement bi ci am c'est-à-dire que question d'habitude la xam nga tey nga tàmm gis benn acteur mu joué benn rôle saison bii di ñëwaat acteur boobu joué wu ko bon loolu. si sa xel day dina xaw indi jiixi jaaxa tuuti quoi surtout ñun Sénégal fii nii gars yi tàmmuñu loolu noonu mais en Europe et un peu partout dans le monde dans les grands films internationaux en fait loolu daf ciy am